Yo, what's up, guys? Sama gars maa ngi ziar. Ok, pour bon les apprentis hein apprentis électriciens sax ñoo dàq di tàmm di def loolu. Ok, affaire yi boo raaxee nii comme nii boo bul xoos nii rek xoos nii rek xoos comme doo ko finir bul xoos nii rek bàyyi ko parce que nii boo ko defee nii xam nga lii dafa lisse par exemple imagine ni ma def nii xam nga ni ma def nii dafa lisse quoi nii xam nga dafa lisse. léegi damay naan donc bàyyi ma def nii léegi suba su ma ñëwee ma raax ko ma finir ko mais lii baaxul parce que xamal tax parce que boo ko raaxee suba boo ñëwee boo raaxee nii wala gannaaw suba nga ñëw raax nga finir ko boo ko finiree du jàpp carrément man su la surlendemain su ma ñëwee bu ma defee tak day wàcc xamal tax parce que jàppul donc nii ngay def boo xoosee nii ba pare xam nga xoos nga ko ba pare il faut nga def ko nii ay trait il faut nga def ko trait comment defaat trait nii gis nga nii nga koy def nii la ñuy defee raccordement xam ne léegi le lendemain soo ñëwee da ngay ñëw rek sifte ko boo koy raax boo koy finir day jàpp ok